loolu ba noppi Yeesu dafa daldi jiitu jëm Yerusalem. bi muy jógee dëkki Betfage ak Batani ci wetu tund wu ñuy wax tundu Olivier, Yeesu yebal ñaar ci ay taalibeem ne leen, dem leen ci dëkk bi ci kanam. bu ngeen fa duggee dingeen fa gis cumbur gu kenn musula war. yiwi leen ko indi. bu leen kenn laajee lu tax ngeen koy yiwi, tontu leen ko, borom bi da koo soxla. ñaari ndaw ya dem fekk mbir ya demee ne leen ko Yeesu waxe woon. bi ñu yiwi cumbur ga nag, ay boroomam ne leen, lu tax ngeen di yiwi cumbur gi? ñu tontu ne, ndaxte borom bi da koo soxla. noonu ñu indil cumbur gi Yeesu, daldi lal seeni yére ca kaw, yéegal ca Yeesu. bi muy dem, nit ñi di lalal Yeesu seeni yére ci yoon wi. bi ñu agsee fa mbartalum tund Olivier doore, taalibeem yépp fees ak mbég, tàmbalee màggal Yàlla ca kaw ndax kéemaan yu bari yi ñu gis. ñu ngi naan, yow buur bi ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga, na jàmm am ca asamaan te ndam li féete ca barab yu gën a kawe. waaye ay farisiyen yu nekkoon ca mbooloo ma ne Yeesu, kilifa gi, yeddal sa taalibe yi. noonu mu tontu ne, maa ngi leen koy wax, bu ñu noppee ñoom doj yi xaaju. bi Yeesu jegee dëkk ba séen ko, mu jooy ko naan, cey yow itam boo xamoon bisub tey yi la mën a indil jàmm. waaye fi mu ne mënuloo koo gis. bés dina ñëwi yu say noon di jàll wërale la, dinañu la tëj ci biir, tànc la, dinañu la yàqaate yow ak sa waa dëkk. doj dootul des ci kaw doj ci yow, ndaxte ràññeewoo jamono ji Yàlla ñëwee wallu si la. ginnaaw loolu Yeesu dugg ca kër Yàlla ga. daldi dàq ña fay jaay, naan leen, mbind mi nee na, sama kër këru ñaan ci Yàlla lay doon, waaye yéen def ngeen ko këru sàcc. bés bu nekk Yeesu di jàngale ca kër Yàlla ga. sëriñ su mag sa ak xutbakat ya, ñoom ak njiiti xeet wa, ñu ngi ko doon wuta reylu. waaye xamuñu woon lan lañu mën a def, ndaxte nit ñépp a ngi ko doon déglu, bañ benn baat raw leen.